asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi saxoo seetaan seen YouTube bi di Souhaïbou TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal rawatina yi ngeen xam ne yéen a abonné wu ci chaîne bi yéen ñi nga xam ne yéen a seetaan vidéo bi te abonné gu leen ñu ngi leen di ñaan ngeen a abonné wu activer seen cloche de notification ngir du ngeen manqué benn vidéo ci chaîne bi partager vidéo yi ñu ngi leen koy ñaan bu fekkee dafa am leen lu leen lënt ci secret bi ñu leen di bëgg a jox mën ngeen ko laaj ci commentaire yi incha allah dinañ leen tontu tey nag dañu leen andil secret bu efficace ci wàllum ubbiku secret bi muy jëm ci foftan ci xobi foftan nag bari na njariñ lool ñu dañ ciy faj ñu ciy def lu ne am na sax mag ñuy wax ni garab gi kër gu mu nekk kër googu saytaane du fa dugg am na mag ñu koy wax tey nag secret bi leen ci andil mu ngi jëm ci wàllum ubbiku yow mi nga xam ne dangaa bëgg a ubbiku jëlal xobi foftan fukki xob comme garab gi ni nga koy gisee nii nga fàq ci fukki xob da ngay wut nag fa xob yi xaw a magaale tuuti nga fàq ci fukki xob bu nekk nga bind ci saaru inna anzalnaahu benn yoon xob bu nekk ci fukki xob boobu nga bind ci saaru inna anzalnaahu benn yoon bu njëkk bi ngay booy door a commencé nag da ngay bind comme saafara yëpp noonu ngay commencé da ngay bind kun bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima nga def bismillahi irrahmani irrahim daal di bind saaru inna ansalnaahu bismillahi irrahmani irrahim inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi sahrin tanassalu almalaikatu warruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla'il fajr nga bind ko ci xobu njëkk yi noonu nga koy bindee nga bindee kun bismillahi rahmaani bu àgg nga bind saaru inna ansalnaahu wala pe nga wut jël beneen xob bindaat ci bismillahi rahmaani inna ansalnaahu wutaat beneen xob ba fukki xob yi mat fukkeelu xob ba nag boo ko bindee ba noppi da ngay bind ca suuf allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim daal koy tëj def fayakun boo noppee nga wut ab soo defukaay bu mag nga def ci ndox jël fukki xob yooyu nga bind nga xoj ko ci ndox mi bàyyi ko ab diir ba mbind mi yàbbi ci ndox mi nga jël nga sotti nga génnee xob ya daal di gas suul ko noppee nga jël ndox mooma sangoo ko juróom-ñaari fan bis bu nekk nga sangoo ci ba mu mat juróom-ñaari fan lu mat a bàyyi xel nag juróom-ñaari fan yooyu nga sangoo doo ci sëy yow bu dee jigéen nga bu dee góor nga waaw juróom-ñaari fan yooyu ngay sangoo doo ci sëy yow bu dee góor nga juróom-ñaari fan yooyu ngay sangoo doo ci sëy ak sa soxna waaw muy lu mat a bàyyi xel incha allah bu ngeen ko defee nii ma ko waxee ngeen gis ak yokkute ci seen bopp ba yëg ni yokku ngeen di ngeen gis seen ak yokkute ci seen bopp ba yëg ni yokku ngeen kon mbokk yi secret bi liñ leen andiloon tey ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax tamit ngeen di bàyyi xel cours de courant yi ñu bari sax moo tax ñu abonné wu ci seen bi ñu ngi leen koy andil chaque jeudi ak lundi incha allah ñu ngi toll ci leçon 4 bi ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax am na solo lool ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ngeen abonné wu partager vidéo bi lu leen ci lënt rek mën ngeen ko laaj ci commentaire yi jërë ngeen jëf.